faslun li ab dog la fii fara idil wudo yi ci faratay njàpp wudo una suñum njàpp faroodoho ay farataam sawaaniya juróom ñett la fii xawli haza sayxi ci waxi bila sëriñ laatumaariya bul werante niyatuna suñu yéene waxasluna ak suñu raxas alwajha xar kanam nga maa xasli yaddi ànd ak raxas loxo di marfexin ba ci conce pantafian na nga jariñu kazaaka neka noonu taxlilul asaabi xalil baraami loxo yi warada rot na maa fara idil wodoo yi ànd ak faratay njàpp ya laa fanat déet fen wa masxu raxasika ak masa sa bopp waxas lu rijli ak raxas tànk waddalku ak jonju wal fawru ak gaaw la daa zin naqali fa boroom tuxal ga kon nee na faratay njàpp boo ko dee wàññi juróom ñetti farata la ci ni imaamu Aw fi waxee bi ci njëkk mooy yéene lépp jaamu yàlla koy def moom yéene moo ci njëkk bu ko defee ñaareel bi mooy raxas sa xar kanam te jamono ji ngay raxas sa xar kanam fa ngay yéene waale njàpp ma ñetteel bi mooy raxas sa loxo ba ci conc yi maanaam ko tàmbalee sa loxo ba ci conc yi loolu farata la ñeenteel bi mooy xalil baaraami loxo yi juróomeel bi masa sa bopp boo dee dem bi mooy farata naka noonu raxas tànk raxas sa ñaari tànk ba tey farata la dal ko maanaam buñ ko jonj maanaam ndox mi doo ko sotti ci sa cër noonu rek muy rot da ngay bombaale bomb googu farata la naka noonu gaaw buñ ko waxee mooy sësale waaye jubluwuñu nga parax-paraxee njàpp mi mooy looy def boo tàmbalee njàpp mi rek loo def la ca sës waaye bañ a tàmbali nekk fa di waxtaan wala lu ko nuru mel ne ku njàppul kon gaaw googu sësale googu daa bokk ci faratay njàpp kon yooyu mooy faratay njàpp kon ñu ñëw ci sunna yi faslun li ab dëgg la fii sunna ni ci ay sunaam sunanu ay sunaam taxat du def na ko lim mislal fara yi di kem faratay fii ma ci la nga xam ne war a darat na xandil aw fii jële ci al aw fii zil fiqi kay boroom fiq irsil raxasal yadeyka sa ñaari loxo mat mit gàllax ndikul istan six sarax ndikul istan boobee moom sax ta nga masa al uznayni ñaari nopp ya waxo san na nga jàpp taji di daan ak yeesal ndox wastan siran ta nga fiiru warudda ta nga delloo masar si masa bopp ba waratti ban ta nga toftale warata yi toog fa def na la fegal ku la baxsin bépp ay nee na sunnay njàpp juróom-ñett la comme ni mu ko limu woon ci farata yi li ci njëkk mooy raxas sa ñaari loxo ba fi ngay takk jare wala fi ngay takk montar gannaaw bi nga galax ni ko sunna la sarax ni ko sunna la masa sa ñaari nopp sunna la te boo ko dee masa nga yeesal ndox mi yeesal googu sunna la fiiru timit sunna la moo topp ci sarax ni ko delloo masa bopp ci farata yi waxoon nañ la masa bopp dem bi farata la waaye dikk bi sunna la kon naka noonu nga toftale farata yi sunna la te mooy xar kanam raxas xar kanam na jiitu raxas loxo na jiitu raxas tànk comme ni mu tegaloo noonu nga tegalee ko noonu farata la sunna la kon boo xoolee yooyu juróom ñett lay doon faslun li ab dëgg la fii fara idil xusli ci farata yi sangu fa faroodu xaslina farata yi suñu sangu tafi dana dikk xamsatan di juróom li ci njëkk mooy niyatu na suñu yéene inda soroohi fa door ga waqtafi xeeñcul waddal ko ak jooñu wal fawru ak gaaw wa taxlilu saxar ak xalil
karaw ga wa daxsu madfurin ak firi ak létt li ku liman ñeel képp ko xam ne dafara léttu na. nee na faratay sangu buñ ko dee lim juróom la. li ci njëkk mooy yéene boo dee tàmbali yéene niñ ko waxe woon mooy bépp jaamu yàlla koy def rek yéene moo ca jiitu innamal a'maalu binniyaat wa innama li kulli imri'in ma nawa. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jëf yépp ci yéene la aju te nit ku ne la nga yéene ngay am kon moo tax mu jiital ko. ñaareel bi mooy jooñu gi ñu waxoon ci njàpp ba tey farata sangu jooñu da cee bokk maanaam looy def ndox mi na ànd ak bomb waaye doo sotti ndox noonu rek bàyyi. gaaw buñ ko waxee mooy nga sësale mbiri maanaam loo def teg ca la ca topp ba keroog njàpp mi ba keroog sangu mi di noppi. xalil karaw moo ci topp xalil karaw buñ ko waxee mooy sa baaraam yi nga jël ko dugal ko ci sa biir karaw gi ba di ko mel na lu koy jaxase ba fépp tooy ba deru bopp bi tooy. mu teg ci ne maanaam firi ay létt koo xam ne nii dafa léttu ndax dañ laa wax ne boo dee sangu farata sa bopp bu doon danga cee def ay mees yooyu faaw nga dindi ko bu doon danga cee def ay wëñ léttu ko bam dang tamit faaw yooyu danga koy dindi ndax karaw gi daa war a tooy lépp kon moo tax faaw même boo léttu woon létt yu dëgër rek yoo xam ne nii ndox dugg ca du yomb danga koy dindi rawatina nag bu dee danga caa def ay mees wala nga def ci ay létt ay wëñ yoo xam ne nii bokkul ci karaw gi kon loolu du mat a bàyyi xel la ñu ngi yam foofu ba ëllëg di sàkk ngeen abonné ci chaîne bi.